Serigne Saliou maa ngi lay fay. Pape Cheikh Diallo ku nekk xam na ni sa diggante ak ki nga xam ni moo fi jóge di Abdou Aziz Mbaye Mame Fama génn àdduna man am na lu ma ci xam ci émission yoo xam ne si ñi ngi ko doon def ci télévision Futur Média loolu lu ndaw la ci sax muy émission bu mag bi ñu duppee woon wëndeelu boo fa nekkul woon moom nga doon woo ngir mu wóotu la fa yan kàdduy seede nga mën a def ci nit ki. waaw tout d'abord Baye Zal maa ngi lay nuyu di nuyu auditeurs yu rajo Futur Média di ndokkeel Sénégal yëpp mais en même temps di leen masawu ci suñu papa ji génn àddina parce que c'est une perte nationale du ñun rek ñoo ñàkk ñun waa Futur Média du communicateur yi rek a ñàkk mais defe naa tey Sénégal yëpp a ñàkk koo xamante ni sañ na maa wax ni icône la man ku ma xam ni dama mës a bëgg di jokkoo wala di liggéey ak borom xam-xam yu mel ni moom ak ay nit yoo xamante ni bëgg nañu Sénégal bëgg nañu aada cosaan ak cosaanu Sénégal Pape Aziz Mbaye nag dafa bokkoon ci mag yooyu nga xamante ni lu ñu doon intellectuel terewu leen bàyyi seen cosaan tey defe naa nit bu demee ba defe naa jiite lu mel ni ay communicateur traditionnel kooku xam-xamam ñëpp ko respecté woon donc man dama cee bokkoon au-delà sax de suma daan absenté wëndeelu mu may remplacer daan nañu bokk itamit yeneen i plateau par exemple je me rappelle chaque fête indépendance bu Sénégal soirée spéciale yi nga xamante ni dañu koy organiser toujours dañu may boole ak moom pour ñu animer ndoo ko et bu dee dañuy def par exemple lu mel ni quartier général bu jot di ci dajale tàggkatu yonent bi Père Abdou Aziz Mbaye day ñëw defandoo émission bi ak man c'est-à-dire mën naa joxe plusieurs exemples d'émissions yoo xamante ni man ak moom ñoo ko defandoo wala ay émissions yoo xamante ni man maa ko daan def su ma ca nekkul moom mu ñëw def si ko loolu dafay wane peut-être li may faral di wax ni ñoom ñi ma jàngee ay borom xam-xam lañu yoo xamante ni man bu ma defee dara dañ ciy gis seen bopp ba nga xamante ni dinañu am peut-être xaw ma nan laa koy waxee atu remplacé ma donc Père Abdou Aziz Mbaye nekkoon ku mën li muy def ku bëggoon fonkoon réewam ku fonkoon aada ak cosaanu Sénégal ba pare itam mu nekkoon un vrai papa maanaam papa dëgg la woon bu yegg si waan ba ñu war a def émission man ak moom par exemple di nga gis ni mu lay teekee keer ni mu lay téye ni muy waxtaanee ak yow ana sa papa ana sa ñoom yaay maanaam dafa doon liggéey ak ñun ba pare won ñu ni papa la ci ñun moo tax sànq bi ñu déggee génn ko àddinaam ñun ñëpp am lu ñu naqari te maa ngi koy jaal encore une fois képp koo xamante ni bokk na ci njabootam. jërëjëf. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع